من الليالي وجكرت بجها من الليالي وجهاك فيتني فيهب ما تجخ جخا من الليالي ذكرت بجها من الهدى فلي الأجر صندوقا فيه مخباقا فسرت سندها فسرت سندها من الهدى فليوجه سندها برم سكوري كنا لا لا إله إلا الله سيدنا رسول الله برم تبع أمر ما ندرون لا إله إلا الله خادم رسول محمد رسول الله يا جرود يا أنا المنان لا إله إلا الله يا أنا المنان لا إله إلا الله يا لك Bajituna ilahi bamba jituna ilaha illahu ilahi bamba jituna ilahi bamba jituna ilaha illahu bay karim amal ma ilaha illahu ilahi bamba amal ma ilaha illahu bay karim lana amal ma ilaha illahu ilahi baka amal ma la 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 ilaha illahu ya bay karim amal ma la ilaha illahu ilahi baka amal ma la ilaha illahu ilahi baka amal ma la ilaha illahu ilahi baka amal ma la ilaha illahu ya bay karim amal ma la ilaha illahu nakale subhanallah la ilaha illahu ilahi bay karim amal ma la ilaha illahu nakale ko jituna la ilaha illahu bay karim lana amal ma ilahi baka amal ma la ilaha illahu ilahi baka amal ma la ilaha illahu ya la kenala ya la kenala man binda ya la kenala ya la kenala man binda ya la kenala ya la kenala wa fi bani kailo ya la kenala ya la kenala ya la
Israilu yàlla kenn la Israfil ak Israilu yàlla kenn la Sëriñ Bamba doonu moom yàlla kenn la dem na jabal dem naa yomba moonu moom yàlla kenn la doonoo daw me Bamba kenn la yàlla kenn la barwali ta fata Bamba moonu yàlla kenn la Sëriñ Bamba moonu moom Bamba moonu yàlla kenn la dem na jabal dem naa yomba Bamba moonu andi wandaka دعوتك اللهم cey وحدك تحت شجرتي وحدك دعوتك اللهم وحدك تحت شجرتي وحدك دعوتك اللهم وحدك تحت شجرتي وحدك bur Yàlla maa ngi lay woo ci sama witaay ci sa witaay ci suufas ngarab si ci Mayomba bur Yàlla maa ngi lay woo ci sama witaay ak ci sa wetaay bi ci suufas ngarab si ci Mayomba la Bamba ca suufus garab sa ca réew Mayomba taxta sajarati وحدك la Bamba wax ci suufas garab sa ci réew Mayomba taxta sajarati وحدك bur Yàlla maa ngi lay woo ci sama witaay ci sa witaay ci suufas ngarab si kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërëjëfati Sëriñ Tuuba auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu ala muhammadin asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax ni ma koy faral waxee nun jàmbaari Sëriñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëriñ Fàllu yëpp jiital ci nuyoo beeg siyaar bi suñu jëriñ Seydina Aline Badara mi nga xam ni ma ko waxee ci bëccëg loolu mooy li ne ndax day amaana ñun la sëriñ bi tegandoo loxo loolu ca jamonoy 2002 2001 2002 la woon ñu nekk ci daara ji di liggéeyal sëriñ bi waaye yoon wi lëndëmoon lool bari woon xaaxaam lool taq lool fu nañu dëkk lañu fa fu nañu féete lañu fa nga xam ni kalaame nañ ñoog suñuy waajur kalaame nañ ñoog suñuy xarit kalaame nañ ñoog suñuy mbokk ku ñu xam kalaame nañ ñoog ñun ngir yaakaar ni ñun la ñu doon dox wala la ñu doon def
maanaam lu xaraam la te fekk na ay ndaw yu laxasaayu ngir liggéeyal sëriñ Tuubaa waaye damaa wax ni sànq ci bëccëg ginnaaw yàlla tey mbir mi bu demee ba toll fii bu bëy lekkee olom na ko gërëme coy jëriñ Ali Badara jëriñ Mamadou Sène jëriñ Moustapha ak ñoom ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi téye liggéey bi ginnaaw yàlla tey lu liggéey bi fu liggéey bi toll rek seen jëmm la ndax ñun ak ñoom dañ koo àndoon di ko doxal jamono ñëw ku mel ni man dem bitim réew ku mel ni Abo dem bitim réew ku mel ni Bas dem bitim réew nga xam ne xaaju daayira bi yépp génn nañ waaye ñoom ñu téye liggéey bi téye daayira bi ak seen fukki loxo ak juróom yendaluñ fanaanaluñ di guddil di bëccëgal daayira bi ba tey jii ñun ñu dem ba suñ borom defal ñu ay tawféex ñu dellusiwaat ci dëkk bi ñëw àndaat ak ñoom liggéey bi kon ñoom gàcce ngalaama lu ñu leen sargal rek ak lu ñu leen teral rek doyul ngir ñoom ñoo ko jëf ci seen diggante ak sëriñ bi ñun nag dañoo am ak tawféex gi ñu am mooy dañ fee nekkoon ak sunuy moroom fii ci biir dëkk bi ba ñu tàmbalee ñu ni dañuy sóob duñu dem waaye jamono yi dama daan wax ndokk sax ndax ku sóobul doo yàq faaw nga sóob doo ko yàq waaye amaana tey jii jom ak ngor ak fulla ak fayda gën ci jëmbatoon moo waral mbir mi dem ba tollu fii tey suñu demee ba Abo mii ànd ak ay mbokki taalibeem taxawal kuréel xidmatul karim boot ko ci ginnaaw daayira Makarimu Axlaax bu Touba Kébémer kon wane ngeen seen njàmbaar seen diggante ak sëriñ bi bu ñu demee ba man mii ma taxawal Thiès kuréel daayira soppay Cheikh Mohamadou Fadal mu doon mbooloo ma toftal leen ci ginnaaw kuréelu jàmbaar Sëriñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëriñ Fàllu kon seen liggéey la ñu def ko faneen muy Ndar ba ci Lompul gàdd Kebe fu ne kon loolu seen pas-pas la ak seen doxin di ñëwaat nag di sant jëmm yi nga xam ne ñoom ak Abo ñoo ànd liggéey bi muy gaa yu baax yu tedd yi di jëriñ làmp ak Sëriñ Abdou Lahat mii doon yëkkati kàddu gi ak jëriñ Matar ak kull koo xam ne yaa ngi ànd ak ñoom liggéey bi rek di leen jaajëfal te di leen sant bu baax te di xam ni di leen xamal ni mbir mi moom fii kepp la Sëriñ Muntaxa dañu cee jox loo xamante ne si kenn mënu fee joxee te lu raw li Sëriñ Muntaxa joxe Sëriñ Muntaxa da di ku dem ma dem ku demul ma dem ku dem ma dem ku demul ma dem mbir nag boo ca sooboo ni ku dem ma dem ku demul ma dem boo gessoo da nga gis mbooloo ci sa ginnaaw loolu mooy li wér comme ni ko Sëriñ Abdou Lahad waxee sart yooyu nga xamante ni si maanaam teg ngeen ko donte nit day gis ni sax xaw naa teg waaye ki nga xam ni bëgg na lu baax du teg ci moom day woyof toll ci moom ngir liggéeyal yàlla la te mbir mu ci nekk rek soo bëggee mu dox rek day am ab sabab li Sëriñ Musaa Ka naan ilal fawaayidi alal aqaayidi kuy ñaw dafa soo wëñ nga mboros ma du jagadi mboros ma jagadi maanaam mbir boo koy taxawal faaw nga am nii mbir mi kat nii lañ koy doxalee bu ko defee ko ca tàbbi xam fa mu tàmbalee xam fa mu yem kon ñu ngi leen ciy sant bu baax di leen ci gërëm man nag wax dëgg yàlla sama lépp a ngi ci biir kuréel gi ndax soxna Ali Ba mii sama rakk la ñoo bokk lépp maa ngi moom wax dëgg yàlla soxna Awa gis naa ko fi sànq moom it sama rakk la ñu bokk lépp kon bu yàlla dogalee ñu ànd ak yéen liggéey bi loolu it ñun dañ ciy gën a santaat bu baax a baax a baax a baax a baax te Abo mii wax dëgg yàlla ku joxe cër la barki Sëñ Tuubaa ndax kenn ku ci nekk rek li suñ boroom def ci yow maanaam nangul na la ko ba mu mat sëkk daaw yoonam bi nga xam ne suñ boroom dafa dogaloon daanaka moo féete woon Thiès jugul Thiès daanaka fa la nekkoon ba kéemtaan la am naa sama tout tànk boo xam ne sax maa ngi leen koy seedeel muy xujja yendu na fi ba ma ko koy bàyyile boobu yaakaar naa ni xujja gën naa doon tout tànk barki Cheikh Ahmad Bamba ma ne ko kii day sama wuute ak sama fekkee yow laa ko bàyyile te loolu cofeel mënta weesu loolu te moom leer na ma ni ëmbal na ma lu ëpp loolu kon sëriñ bi loolu rek la def ci ñun li mu def ci ñun mooy kenn ku ci nekk sa moroom gënal la sa bopp kenn ku ci ne sa moroom gënal la sa bopp te mbir mi day dëgg dañ ko daan wax naan di aalu naan Baay Faal mbir mi day dëgg gaa yi yaakaar ni mais mbir mi bu du doon dëgg ba tey ndax saay na kenn waxatu ko am déet
ay ati at loo xam ne daanaka léegi mu jege fanweeri at sëñ bi bu doon ay caaxaan kese kenn waxatu ko waa nga dégg ci ngóor si bay waaj a dégg góor gi ñun ñii ñëpp biñ ciy tàbbi kenn amuloon ay soxna tey jii da nga maam say am nañuy soxna ba ami tout tànk ba suñuy tout tànk di dox seen yitte kon nañ ko santee ku tedd gi yaaram mbir mi mooy dama ko wax ci bëccëg course bi mooy liggéey Sëñ Tuubaa ku la ci raw na la te dootoo ko dab ba faaw waaw liggéey Sëñ Tuubaa nag moom ñaq ñuqi joxe la ñaq ñuqi joxe waaw bu laajee doole nga witt saw doole joxe bu laajee génne addiyee nga génne sa addiyee joxe waaye dégg nga maam say est-ce que ay nangam yooyu taxawalul dara waaw kenn ku ne da nga koy natt ci sa bopp rek mbir mu am mu ne da nga fexe ba sa ndax si ñëpp laa dañuy jant bu fenk ba so te booba jant yóbbaale loolu dara nee na bis booba ñàkk nga ko te lii cooli mooy fi dool ni at mu jot bis bu set nga dégg ndigal ñëw ndigal loolu bu xisee ba dem te yóbbaale loolu dara ñàkk nga ko te ki la dàq joxe addiyee barki Serigne Touba boo la doon xeex mu duma la moo lay man ki la dàq joxe addiyee moo la man ku la man ci addiyee rek moo la man ñi ngi tuubal ñëpp di jégalu ci kàddu yi salaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi santaat bu baax Sëñ Alioune Badara Seck jëwriñu liggéey bi kilifa gi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér jëwriñ Cheikh Mouhamadul Touré kàddu yi rafet na lool Baye Fall bi ba ngeen jàppee ba léegi bàyyi woo leen ay jàmbaari fàkk tëdd ngeen yéen sëriñ bi rek ngeen bëgg wax ji sëriñ bi képp moo leen ñor jëwriñ Moustapha Mbeng ñoo ngi koy siyaar moom it di ko tatagal di ko jox wàccuwaayam jëwriñ Dam Fay boobu ba léegi mi fi ànd koog ndongo yi ñoo ngi koy siyaaru fédération bi nag dañ koy teg ci loxoy jëwriñ Sugu ak jëwriñ Demba Ñang mi nga xamante ni moo yor communication liggéey bi di siyaarewaat ak di nuyu bu baax waa daayira Xidmatul Karim teg ko ci loxoy Abou Rijal Karim jàmbaar ji di santaat bu baax fédération bi nga xamante ni mooy fédération Makaarimul Axlaaq Touba Kébémer Serigne Saliou jëwriñ Touba Lomp la ngi nii jëwriñ Koyli Mbay ak jëwriñ Assane jëwriñ Touba Gàdd Kébé ñoo ngi nii ànd ak ñun liggéey boobu ba léegi ak soxna yeeg ñëpp muy mel ni jëwriñ Maxtaar jëwriñ Baylaat jëwriñ Maam Lamp jëwriñ Moustapha liggéey bi rafet na kàddu yi rafet na lool jëwriñ soxna Kumba jëwriñ soxna Ummi Saaliw ndax ñoom ñii nit ñu kéemaane lan ay borom xam-xam lan ku bokk ak ñoom groupe bi xam ni jëmm yu doy waar lan waaye nag ñoo ngi fasaale bàyyi ndigal mi nga xamante ni danoo àndoon ak moom liggéey bi tey jii mu jiitu ji yàlla na àjjana doon këram ndax yéen kat da ngeen a siyaare Sëñ Abdul Karim Mbàkke mu Sëñ Fàllu siyaar boo xamante ni la leen sëriñ ba wax nit toog na ay at déggu ko sëñ bi wax leen ko muy siyaar boo xamante ni siyaar bu doyo waar bu bëri ay njëriñ la te loolu nag loolu seenub cër la ngir ki ngeen àndal moo ko tax muy Abo keroog li sëriñ bi seede ci yéen muy bërki démb alxames daa doy sëkk yàlla na leen yàlla dafal ndam te di dagaan ci barkeb sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra aajo ju fi waaye indi yàlla na ko yàlla faj dafal ñu tawfeex ndax boobu ba léegi lu baax rek lañ fi wax gis ngeen ñoom jëwriñ Demba bi ñu fi nee ba léegi mbàkke bu ne ñëw na fi tey ku bëgg lu baax ku ne ñëw na fi waaye ndokk nag day suuf si moom mànd yàlla sunu borom barke Cheikhul Khadim kon jëwriñ Mamadou Touré ngeen ñaanal gaay yi bu ko defee cant gi daal di tàmbali ndax si karkat yi bëri nan te ñii fan yi dem daa mel ne xaw naa sori te wax dëgg yàlla sant nañ ñëpp Baye Mor Yande sunu caméraman photographe na ngeen ko ñaanal baax ndax góor yàlla la jàpp na lool ci bis bi te bu dan koo woo rek mu indi disponibilité am ñoom Baye Jili Abo Ndaw Abdou Karim Sarr nga xamante ni Abdou Karim nag magum la waaw ndax Karim fekke na lu bëri ci liggéey bi te di jàmbaar nag Abo Ndaw bëgg neegu Sëñ Abdou Karim la doon gaynde yàlla na yàlla def jàmm ak salaam barke Cheikh Amadou Faral fii daal ay góor yàllaa fi na yoo xamante ni bu ñaanee yàlla nangu kon yàlla na yàlla nangu bàyyi jëwriñ nga def dog baax te sunu borom guddal fan yi ndaxte lii Abo defal la du chance mérite la ndax yow mérite nga lu ëpp lii sag woyof sag mbaax
sa bëgg liggéey bi yow da ngaa bëgg ñëpp dam moo tax daanaka da ngay effacé wu ci yu bëri wër na Serigne Saliou man mii des fois nga jox damay lànk sax ci kàddu yu mooy jox ak ni ngay def waaye boo kii rek nga jañ ma ni ma ndigal la munta ñàkk kon yàlla na yàlla guddal fan yi wéral cër yi ba njaboot gi nga amagul suñu borom daf ci barke ak ji ñëwagul barkeb Cheikh Ahmadou Bamba te nga yàgg loolu nag te wér ndax moom mii ku sëriñ bi safoo la man des fois damay xuloo ak sëñ bi waaw dañuy xuloo waaye moom mii mus sa jàppanteeg sëñ bi te li ko waral mooy am fu mu nekk te it am na risque yoo xamante ni bu ci naree sóobu man ma sóobu jël coup aboo xam ne li may wax risque yoo xamante ni moom bu naree jël coup man ma ñëw sóobu jël coup ndax coup bi mën na maa jig waaye moom du ko jig kon yàlla na yàlla guddal fanam barke Cheikh Amadou Fadal waaye jël naa coup nag ba sonn. xam nga waaw ñëwal rek. damaa bëgg a jox ba sikarkat yi waaye damaa xam ne daanu nga bu yàgg xaabaagal xoola yow ba nga daano dafa yàgg ban tuddee Serigne Saliou nga daano li nga doon wax lépp man bir na mi daano nga ndax ku bëgg Serigne Saliou nga waaye dunoo bëgg nag yëngu yi waaw ñu doo ko yëngu yi programme bi sant gi waaw ma ñu war noppi na waaw te li ci gën a garaaw nag man lu ma gën a bëgg temps yi xam nga ginaar laa bëggoon mais léegi soxna si damaa tàmmal pitax moo tax te pitax yaa ngi ci biir léegi Baye Fall Baye Fall nanu waaj takk defar kii bi mu defee ñu jox jëriñ mu leeral rek Basirou daal di waaw su ko defee nag Baye Fall ñëpp jàpp ci sikar si ak bàkk bi su ko defee rek ñu daal di continuer dégg ngeen kon ñu jox Ono tere karari Saliou Cheikh Ahmadou Bamba ku sopp Serigne Touba loxo soga ñu magal borom Touba Cheikh Bamba xubul xaasi xay Cheikh Ahmadou Bamba góor gi de moom gaabu jarima yomba dina tak la bisa yaa leen gën yaa leen man seede yoona Allah saya amin, ini semua gue kan di sini, nanti sini jauh.